jërëjëf. bu nu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad ñu ngi nuyu waa Sénégal waaye ñu ngi nuyu réew mi di nuyu nag ahlu làmb waaye nag di nuyu ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk di kuréel gi nga xamante ni mooy kuréelu CNG mooy nuyu président bu baax a baax a baax a baax di nuyu nag ministre des sports Matar Ba ndax nag peccum liir bu neexee nday jaa tey ca mbagg ya ñu ciy def lu am solo ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu làmb di nuyu ancien gloire yi waaye nag di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna di leen jaale ci ki nga xamante ni tey symbole la ki nga xamante ni tey icône la ki nga xamante ni tey monument la kooku mooy kan kooku mooy le tigre de Fass muy Mbaye Guèye tey yaakaar naa ni ndeysaan bésam ba ak Sanjambur wala bésam ba ak Robert waaye bésam ba ak ñi nga xamante ni tey ñooy champion yi fi nekkoon soo ko fàttalikoo tey xam ni àdduna amul solo ndax champion la woon boo xamante ni si koo xamante ni bu Moussa jóg président jóg bu dawee ñëw ñu daje président taxaw bàyyi ko mu jàll kooku keneen la woon kooku mooy kan kooku mooy sunu papa Mbaye Guèye di koo xam kenn la ci réew mi waaye kenn la ci Sénégal ñu koy ñaanal yàlla yokk ay leeram ci daraja yonent bi di ñaanal ancien gloire yëpp tey dafa am waxtaan wu spécial waxtaan wu doy waar wu nu war a waxtaan ci wàllu làmb kan lañ toogal champion bu mag kuy baayam ndeysaan ki nga xamante ni si tey def na international def Espagne def boxe nekk meilleur boxeur di Sénégal kooku mooy kan Père Balla Gaye Ndour yàlla na yàlla yokk ay leeram Père Ndiaga Sarr ñu ngi koy jaale di ñaale ki nga xamante ni tey mooy Père Alioune Seye di ñaanal ñëpp ndax yaakaar naa ni kii ma toogal di Youssou Ndour di doomam tey war nañu waxtaan nag li ñuy waxtaan rek mooy wàllu làmb bala maa guddal wala may sori la dama koy jox kàddu gi mu nuyoog waa Sénégal ànd ak télévision bu mag bi di Fekh TV ak émission bu mag bi di Bakk Mbër Youssou Ndour maa ngi lay ziar dama la jox kàddu gi nga nuyoog Sénégal ñu xuus ci li nga xamante ni tey mooy waxtaan bi ca Youssou Ndour Youssou maa ngi lay ziar. Père Mbow maa ngi lay ziar man tamit di la doole ziar. mbaa yaa ngi jàmm. maa ngi ci jàmm baax a baax. mais Youssou dafa mel ni tey moom yëf yi da nga ko préparé wala lu xew dama gis benn macha allah forme boo xam. dafa mel ni temps yaa ngi ci bagage de. waaw comme ñun bu ñu amul combat ni ñuy def rek mooy dañuy xëy ñëw musculation suñ ngoon jotee ñu dem géej physique ànd suñu kër suñu ñoom Lamine ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi. nuyoo la waa Sénégal. waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur. di sant képp koo xam ne rek su ma amee combat danga may jàppale sama baay nga xam ne moo ngi Cambérène. maa ngi koy ñaanal. yàlla na ko yàlla xare àjjana. Père Balla Gaye Ndour. waaw ak mboolem jullit. ku ko fay fekk ak ku fay waaj a fekk. waaw di ñaan yàlla Père Mbaye Guèye yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko amiin ci dara jërëm axlu làmb moo ñàkk ndeysaan xam nga suñu magu paay suñu làmb yi ñooy dem dëgg la ñun ñoo xaw a des te yàlla ñu fi yàlla bàyyi amiin mais ñu gudd fan mais ñu fekkee ba ñoom fu ñu toll ñëm ba tolloon fa amiin waaw di ñaan laat képp koo xam dafa may jàppale ku si mel ni sama papa Mama Fall Andaw Kéba Kanté Ismaïla sama gars yëpp daal maa ngi leen bëggee di sant fi may yeewoo si da baraak maire yeet xale yeet paaye ñëpp ndeysaan maa ngi leen ñaanal ndeysaan kooku mooy Youssou Ndour tey nag yaakaar naa ni ñu seet si woon ko war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni tey mooy wàllu làmb te dëgg la ndax dañ ni doomi mbër jàngil bëri yàgg des na la man musa ñam kan mooy baayam mooy champion bi nga xamante ni tey moo fi def ay roi des arènes fii ci Géejawaay kooku mooy kan mooy Père Balla Gaye Ndour moom bàyyi laay ak Seydi yàlla na yàlla yokk ay leeram ñu koy ñaanal li Youssou wax léegi ñam fa fekk ak ña ko fa fekk yàlla na yàlla yokk seen leer ci dara gi yoon ci yàlla Muhammad Youssou tey ma gis fi làmb toll ak fi réew mi toll sa papa Mbaye Guèye bërki démb la dem yaakaar naa ni démb lañ ko doon saraxal xawma tey muy lu yéeme ngeen nekk ci wàllu sport làmb sport bu doy waar salle bii ñu toog nag tey fii la Balla Gaye 2 jaar waaye fii la Elton jaar waaye fii la Les 2 jaar Eumeu Sène fii la jaar am na ci champion yu bari yu dégg roi des arènes tey fii lañ jaar ci salle bi mu ñëw fekk la fi nag nga toog dama xamul tey da nga ñëwoon pour ndékki si wala da nga doon entraîner si wala loo doon def Youssou non salle fi laay pare samay combat mosuma am combat ba jógee fi ma fekk sama gaan muy Baye mooy borom saal bi papa moom saal bi Baye maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi koy ñaan laat moom jàmm bu baax baax ñun suñu yoree dañuy fay bu ñu yorul lañuy fay te loolu fii rek lañ ko sañee yeneen saal yi ñu dem yu ne dañuy fay bu fay bi jeexee dañuy jéem ñibbisi moo tax mënuñu dem feneen furul fii
lu ñu am lu ne fii kon ko la rek ngeen di doxal. waaw. xam nga dañuy mën gars yi dañuy fayal saal sax mais duñ dem. mais moom nit ku nekk nit nga. dañuy ñëw sax man su ma bëree ba daan ni yàlla xam ne bu gisoo tey dafa wax ma ne ko dootuma fay. lépp ngir maam moom lu ñu sekk. ak kóole di ñaan papam Amet am jàmm bu baax a baax moom saal bi. ndeysaan waaw jërëjëf ñaanal baayam Amet mu am jàmm mi yilif saal bi waaye Youssou tey ma gis fi làmb toll. làmb doy na waar làmb yéeme na Père Balla nekkoon fi doon koo xamante ni si kenn la woon ci réew mi waaye kenn la woon ci géejawaay ma doon laaj ndax est-ce que sa wëllëree baay yi fi nekkoon nga xamante ni sa papa dadaa wëllëranteeg ñoom di defanteeg séqanteeg ñoom ay teranga ci lu bari ci wàllu sport ci wàllu xéewal ci wàllu éducation ba tellement que ba boo jëriñul sax Père Balla bu ëllëgee nga jëriñ sa bopp ndax wëllëreem yooyu ba léegi ñu ngi dox loolu ci yow wala fan lañ tolloog yow. waaw am na ñoo xam ne ñoo ngi koy jëfee am na ñoo xam ne tamit ku dee nga. kan ak kan nga yaakaar ni yow kooku bi paa bi nelawee ak léegi moom amul lenn luñ leen ci fàtte ci ñoo xamante ni xamoon nañ ko paa bi. waaw comme waa Pàq ba. waa Pàq ba ñoom bàyyiwuñu ginnaaw benn yoon. ndeysaan ñoom Amady. ñoom Père Amady. waaw ñoom Papa Babacar Mbaye. ndeysaan ñoom mu tëgg Mangane Tamsir. ndeysaan ñooñu bàyyiwuñu. dëgg la. parce que papa Dembélé bi nekk waalo ak papa Abouka. dëgg la ñooñu su ma amee combat. dañ may sawar sax ñaanal. est-ce que dañ may toog sax di ma woo. sama numéro papa xam nga man maa ko yor. dañuy toog sax di ma woo chaque instant. ndeysaan mais am na ñoo xam ne. duñu fàttaliku kóllëre. damay dox sax si mbedd sax. nit woo ma ne ma sa papa dafa maa mosoon defal teraanga. am teraanga boo xam ne jox ma ko ne ma lii sa papa ma ko defal. ak a yaatu. billaa wala am na benn gaan boo xam ne moo ngi Italie. maa ngi koy ñaanal sama am jàmm. sama combat bi. laa ko xam. dañoo toog ba ni gannaaw suba laa war a bëre. mu woo ma téléphone. non damaa mosoon romb di dox. sa papa woo ma ba mu ñëw. am benn xibaar bu ma waxoon. loolu mu ma wax ma fas si jom. loolu ba tey moom fi mu àgg moom fa àggal. sama combat mi ngi xaalis bari may ma. sa combat passé. bii ma gis ñoo xamante ni dama bëgg ñu waxtaan Youssou ndax dafa am góom boo xamante ni boo ko bëggee faj da nga koy xolli. dama gis ñu gën a jege sa baay. ñoo xam ñii def na leen roi des arènes. ñii mu def leen ay communicateur ñii mu def leen ay maanaam porteur de voix yoo xamante ni fu ñu taxaw bu ñu jariñul kër jariñ seen bopp. ndax ñooñu nga xam ñoo sosantu ñoom ñàcc tey ñu ngi fàttaliku seen digganteeg baay ba woon wala déet. waaw damaa bëgg mu leer nag quoi. waaw loolu tamit pour affaire bi il faut ñu faj ko mu leer. waaw loolu tamit dëgg la. ndax suma mag Balla Gaye 2. ak Les 2. ak Elton. ñooñu. ñu ngi fàttaliku kóllëre. moom Balla Gaye 2 Les 2 ak Elton. waaw na leer de. ñu mu yor si école bi. ndax Balla Gaye 2 dama jëlee kiyam. ndax góor gu nekk góor nga. sama dëji papa dafa taxaw. mu ni xorom sax bu ko kenn jënd. dëgg la waaw loolu moo ko wax. xam nga. waaw te man Père Mbow ni may gisee nii dama gaaw a jàpp ni. dëgg la. góor laa. xam nga. mais loolu mu def noonu. billaa lu mu mënti defati. du ma ko gis. ndeysaan ndax loolu mu def lu baax loolu. acte ba waaw dëgg la. ndax loolu ay doomam ñoo ko waroon def. dëgg la moom mu ñëw na moom moo koy def. ndax mooy taawu Père Balla. Père Balla dëgg la. di ñaanal nag sama grand bi nga xam ne moom Europe muy Moussa Ndour. Moussa Ndour. maa ngi koy ñaanal mu am jàmm bu baax a baax. nit ku baax la Moussa ñu ngi lay jaar bu baax a baax. Moussa ñu ngi lay ñaanal nga am jàmm. ndeysaan li nga bëgg say njaboot yàlla defal loxo. ku yàgg sonn ci xale yi nag. moo nekk kër su école bi. dëgg la maa ngi koy ñaanal mu am jàmm. xam nga ku si mel ni Les 2. ba tey bàyyi dama sa papa li ma doon defal lii. Eldon noonu. kon ñooñu. bàyyi baal yaru leen dañuy fàtte. ñoo ngi gëstu. est-ce que. Eldon bërki dem la mu woo appel vidéo ñuy waxtaan Balla Gaye même chose. combat bi passé. su ñu woo naan pour nga ñëw jàppale ma entraînement si laay bokk. te lu muy def lu ne. dina may wax xale laa nag. mais teew la ma am fulla. yaa ngi dégg. am na yu bari yow. doo mu si gis. déedéet. waaw déedéet. du ma dem fu may waxee loo xam ne dafa ñaaw. fu lay xeebe. waaw fu may xeebee. mais. maa ngi koy ñaanal moom tamit moom ak jaamu gaa yëpp ñoom Les 2. ku lim da ngay juum. mais ñoom tamit bàyyiwuñu. waaw. ak Pape Mama Fall. ak Pape Mama Fall. ok Les 2 Pape Mama Fall ak Balla Gaye 2 bàyyiwuñu dëgg la parce que nag nit da ngay def li la war boo defal li la war da nga naan nuus ni yàcc ni yasar te bu boobaa da ngay daagu boo daago gaa yi bàyyi la fa kon
mention spéciale Balla Gaye 2 Les 2 ak Elton loolu ngeen def li xale bi wax muy Youssou Ndour loolu dëgg la kon Youssou yaakaar naa ni tey émission la boo xamante ni si émission spéciale lay doon ndax li tax mooy ancien gloire yi fi nekkoon wax naa la ko ku ci mel ni sa papa Mbaye Guèye père Balla Gaye Ndour ak ki nga xamante ni tey mooy père Mor Fadam ak père Ndiaga Sarr ñoom bi seen dem lan lañ leen ak père Saka Yor lan lañ leen manqué waaw Guédiawaye fu mu toll nii amatul magu làmb ñëpp dem nañ mais sama papa avant muy dem nag daa am koo xam ne dafa ma ko dénk muy kan muy Lamine Golo Lamine Golo maa ngi lay nuyu waaw kooku moom maa ngi lay nuyu kooku dama ne sax doon ma ko gërëm si laa ilaaha illallaah ndax Baye Ball dafa toog mu toog pàq ba boobu ba tey bàyyiwul mu ne ko Youssou jox naa la ko bu baaxee sa Youssou la bu bonee sa Youssou la moo damay am combat sax Lamine mooy def lépp ci lépp moo koy def kooku moom mention spéciale kooku moom maa ngi koy ñaanal moom jàmm waaw kooku moom mooy loolu ndeysaan waaw Guédiawaye nag ndeysaan daa manqué magu làmb ndax instant yi ni kenn nekkatu fi ci Père Saka Yor moom mujjee dem dëgg la koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana Père Ndiaga Sarr Père Mor Faram Père Ndiaga Sarr instant Guédiawaye amatul kenn dëgg la Guédiawaye amatul benn mag léegi moo waral nag ñun waa Guédiawaye ñu war a mànkoo nekk benn ndax am xanaa kenn Pape moom mooy jël gars yi bu ñu xuloo mu ñëw dajal leen ñu toog waxtaan mais gisoo ni li nga xamante ni tey moom la ñu waroon def dañ ko xaw a bàyyi gannaaw muy référence su làmb yi fi nekkoon bi yàlla dogalee ñu dem est-ce que moom ñoom waru amuñu woon pour très rapidement ñu teel a woote 100% Guédiawaye bi may dégg ñu koy appliquer dëgg la wala dañ koy def semblant wala qu'est-ce qu'il y a parce que ma dégg ñu naan 100% Guédiawaye ma gis champion yëpp daje ci champion yu bari quoi te ambulance nekk ci kanam 100% Guédiawaye boobu maa ngi si groupe bi mais mbëri bari Guédiawaye nekk ñu si mbëri mag yi ay ñoom la dëgër 2 guy gi Balla Gaye 2 te ñooñu waaw Pape Mama bëgg na def loolu bëgg na dajale ñëpp waa Guédiawaye nekk benn ndax nii ni Guédiawaye ay ñoom andaw lañ fi dese waaw ay andaw ay Pape Mama Fall jeex na ñooñu lañu am dafa yara Daawda Seck bu doon defar wallaay ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan kooku musul bëgg sax ay nit xuloo wallaahi dëgg la mais Guédiawaye nii comme li nga wax rek dañoo war a toog ba affaire yi amee rek xam ni carrément ay paate ko su paate waaw ñoom ñoo fi des waaw ñu toog waxtaan ikiri bu nekk ñu toog Père Boy Bambara gis nga ko ikiri ñoom xool nan lañ koy sensibiliser waaw jël fee kenn def benn groupe boo xamante ni chaque semaine ñoom ñooy toog di waxtaan pour gindiwaat xale yi waaw mais loolu amul mais ñun tamit ñun booy moo tax ñu ubbi suñu groupe 100% Guédiawaye Alioune Seyde suñu mag jiitañu suñu papa moo tax lépp fépp fu ñu jaar dañ fay jaar ñun dañuy am combat Alioune Seyde moo ñu gën a bëgg combat yi moo leen gën a bëgg combat yi waaw est-ce que Alioune Seyde moom mos ngeen toog bi caaga mu woo leen ci nañ leen dem seeti Balla Gaye 2 waxtaan ak moom wala nañ seeti guy gi waxtaan ak moom ndax nag buy bu tojul du am njëriñ parce que 100% Guédiawaye bu noonoo amoo ci biir yaakaar naa du dem xam nga loolu wax dëgg la ba carte yi génnee dem na kër Lac de Guiers 2 dem nañ kër Balla Gaye 2 dem nañ kër guy gi yaa ngi dégg pour wane leen ni 100% Guédiawaye am na fi dëgg la kon ñoom ñooñu waroon gën a tuuti rek dooleel ñu kon ñoom ñoo appliqué wul waaw ñoom ñooñu war a dooleel tuuti ñooñu bu ñu doolee rek li ñu bëgg lu ne dañ ko am c'est-à-dire doole bi ban façon dooleel ngeen bëgg maanaam dañ leen di ñëw di leen fréquenter wala dañ leen di dooleel ci wàllu koom wala nan ngeen bëgg ñu dooleel leen ci dooleel mënut a weesu ñu woote benn réunion ñoom waaw ñu dajee fenn fu mag ñu def fa benn yendu comme ni ñu doon def école ba dëgg la comme ni ko Pape Mama defee quoi waaw ñu dajale ñun ñëpp ñoom Abdou Diouf ñoom ñëpp toog ñu grand yi nga xam ne ñëpp Guédiawaye surtout Abdou Diouf ñu ñëw toog woo mbëri ndaw yi nekk Guédiawaye ñu xool nit ñuy doole pour ñoom àgg na ñoom Balla Gaye àgg na Saka ñoom ñëpp àgg nañ gars yi mbëri mag yëpp ñun ñoo des te ñun jàppale dafa des si ñun dañuy bëri ñun ñoo yëkkati suñu xaalis def suñu moyen yaa ngi dégg amuñu ñenn ñoo xam ne war nañu mën a dool ñoom ñoo ko war a appliquer yëkkati suñu kees jël xaalis bari def si ñun 100% bi kii bëre ku ne da nga yëkkati 2000 wala lu waay am muy membre mbër bu ne waaw ñun si WhatsApp bi laa la waaw jox ko Alioune Seyde
ndeysaan. yaa ngi dégg moom mooy yëkkati. jël xaalis boobu dem yóbbu na ko kii kat. waaw xale yi ñoo la ko jàppale. waaw. mais foofu tonnerre yu mag yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw muy ku ci mel ni Balla Gaye 2. parce que dañ ko leen di dut baaraam. ak Lac de Guiers 2. Elton. ñoom est-ce que mus nañu def effort comme ni nga ko waxee woo leen ñu ñëw ngeen am combat ñu di leen jàppale wala naka la ñuy doxalee ak yéen parce que yéen xale yi mënuñu fee nekk ngeen ànd ak ñoom di nekk ay tout tànk ban doon roi des arènes mais bu ngeen amee bés du ngeen leen gis lan la. dëgg la man moom su ma amee combat Balla Gaye 2 dina ma jàppale. ndax dina ma boole Thierno Gueye. Thierno wutal ma ñaan. indil ma te loolu bu nekk moom moo ko def. Thierno waaw. waaw Balla Gaye. moo def effort boobu quoi. waaw. ba pare na ma lii at lii am. kon kooku moom. kii mais comme bu ñu defoon benn kii. waaw yëkkati xaalis bari. la da ngay yëkkati benn xaalis dugal. Balla Gaye yëkkati xaalis dugal guy gi yëkkati xaalis dugal. léegi kees bi day am doole. waaw muy fond de caisse. waaw. kees bi day am doole boobaa ñun. ku siy bëri mais bu nekkee 100000 sax. dañu xam ne carrément kat. gars yi am na lu ñu la jàppalee am na lu ñu la jàppalee. ok ndax làmb ba si jour làmb sax. da nga yaa ngi génne sax. voilà ku leer ba di ngay duggee si géew yaa ngi génne sax. wallaay léegi bu ñu la fekkee nga def sa lépp ñu yëkkati benn 100000 jox la. boo dee bëri sax ñu ngi lay saraxaloo. ok léegi ñu yëkkati benn 100000 jox la nga nekk si géew yi nga xalaat kat waa géej waaye ñu ngi sama ginnaaw. voilà ku leer. taman su may bëri di xalaat Balla Gaye 2 di xalaat kii les 2. dootuma daanu. déedéet. kon noonu la fa demee ñoom nag ñoo ñu war a dooleel. ndax ñun ñoo ngi forcé. mais ñoom nañu kàttanal. ndeysaan. ok ñoo leen war a dooleel nañ leen kàttanal dëgg neexul ndax nag peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya kon sama gars yi jàppale leen xale yi ñu góorgóorlu ñu war a dugg nag foo xamante ni si fu doy waar lay doon ndeysaan fu sensible fu yéeme muy diggante Balla Gaye Ndour ak école de lutte Balla Gaye bi mu demee ak léegi dégguma assemblée générale dégguma rassemblement dégguma mel na ndaje moo xamante ni si géejawaay mën nañ cee gis seen bopp yaram daw ñu xam ni ki fi nekkoon di Balla Gaye Ndour ànd koog père Ndiaga Sarr ak Koli cim ak président Moussa Ndiaye. père président yàlla sunu borom dogal ñu def li ñu def ba roi des arènes roi des arènes juddu fi moom mu dem tey boobu ba léegi dégguma benn assemblée générale bu ñu def. école bi ngi dox wala école bi dafa taxaw yuusu. waa école mooy dox ndax bëri nañ am nañ instant yi nii 17 combats am nañ 11 victoires. kan ak kan la. Gàkko doo bëri na daan. man bëri naa daan Ousmane Diop am na ñaari combat daan na ko. bébé Thiat Daouda Fall. ak Boy Garga. yan bu diis. yaa ngi dégg. ma xool bari na daal. dëgg la. waaw booy xam nga dañoo bari. école ba. mais ren moom prouvé nañ bu baax a baax. prouvé ngeen bu baax. waaw mais li nga wax moo des. mais li may laaj. ba tey tontu woo mu ci question boobu. mooy école bi dafa am ñu ko fondé woon. ñii dem nañu ñii des nañ fi. ana président Moussa Ndiaye. muy fi ana Pape Mama Fall. muy fi ana Koli. muy fi ana ñoom ma tëgg Mangane. waaw ana ñoom. Maysa. ñooñu ñoo fondé woon école bi dama ni. est-ce que bi père bi demee ak léegi. ñoom def nañ effort woo xale yi ñu ñëw ñun leen fii li yàqu du jóge ci ñun bu yàqu-yàqu dee am yéen xale yi ci yéen day jóge loolu am na wala amul. démb la muy fay. wax na ma lu mel noonu nee na Omar. dañoo bëgg def benn. muy Balla Gaye. Balla Gaye 2. ok. dañoo bëgg def ensemble waxtaan. def comme ni ñu daan def. ndeysaan jàpp benn jour rey nag. noos. père Mbow yor micro central ba. Adama Ngom andi. fukki sabar ak juróom. waaw gaa yi doxal ñoom Youssou Ndour. ñu nekk 16 école 16. loolu lay wax. noonu la fay demee nag démb la muy fay wax na ma lu mel noonu. nee na ma Omar loolu la bëgg. balaa kenn du bëriwaat nii. dañ def suñu ensemble pare. Lamine Faye moom moo la wax loolu ni Balla Gaye 2 moo ko wax. kon dëgg la. waaw ndax Lamine Faye maa ngi koy nuyu de passage. di xale boo xamante ni xale bu gëm boppam la. waaye du wax lu amul. ba pare fit wa dafa rëy. ay mbës sans waaj. acca doxalal. waaw. gars yi nag si loolu lañ nekk fu mu toll nii. ndax dañoo bëgg def léegi am nañ à part Lamine moom course la. mais wutaat nañ beneen course. wut beneen boxeur. ndeysaan. waaw sama papa Ousmane Ndiaye kooku tamit mënuñu ko fay. ah non kooku mooy seen moo tàggat xale yi. kooku moom moo def sax roi des arènes. waaw roi des arènes. ok waaw te ñoom ñëpp dañ leen woowaat. ñu ñëw école ba. ñu nekk benn. école bi daal fu mu toll nii. doo du suux. mais père Mbow gëj ngeen ko dégg wala gëj ngeen ko gis. non père Mbow moom kooku moom père moom dafa raar moom. père école moom dafa raar da ngeen ko war a dóori xeer. non père moom père. mais c'est vrai. non si yow moom père moom. mooy loolu mais nag xam nga lan mooy problème bi. waaw yow moom daaw la demee ba tey sax. waaw
laa xaw yow bu ñu la gisee si làmb la ñu gis. waaw daan nga ñëw toog doole dafa am beneen affaire bu amoon. waaw ñëw ma tëgg mooy man foofu nga génn nag Youssou Ndour baax na trop. ci wàllu fi nga xamante ni tey mooy géejawaay. ak fi nga xamante ni tey mooy 100% géejawaay bi. waaye nag ñu am fu ñu jëm. mooy kan mooy Youssou Ndour. ban tànk la taxawee ci wàllu expérience bi nga xamante ni moom la ko papaam yore woon dooleel ko may ko fit jëmmal ko sunu borom dogal bàyyi jiitu Youssou Ndour des fi ma gis dernière sorte Youssou Ndour après papaam mu daan jël bu rëy boo xamante ni ba léegi moom la gaa yi waxtaane xam naa ni dañuy teg foofu sunu baaraam ñu seetaat combat bi nga xamante ni tey moom la Youssou Ndour mujjee bëri léegi nag ñu ñëwaat ci plateau bi maanaam muy dernière question bi nga xamante ni si mooy doon tàggoo bu ànd la ko tàqali ko gars yi teg leen seen baaraam ñu seetaan combat bi. Ndeysaan fan la combat bi di mujj plaqué na ko bañ na songale Bébé Diouldé Youssou Ndour daan na ko Youssou Ndour daan na Bébé Diouldé Youssou Ndour daan na Bébé Diouldé Youssou Ndour daan na ko Youssou Ndour daan na Bébé Diouldé